من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk jëri asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu fi leen baaxoo nuyoo muy Mak TV 6692 di ñaan yàlla defal leen jàmm ci defal ñu ko yàlla nanguñu sunu istighfar nanguñu sunu salaatu ala nabi nanguñu sunu jaamu yàlla te yàlla def koor gi ñu fekk ay ati at yàlla boolu ñu ci ñi muy yërëm yàlla boolu ñu ci ñi muy jéggal boolu ñu ci ñi muy njot ci safara xam ngeen ne fan yi passé ñi ngi woon ci yéen ànd ak yéen ci charte yi nga xam si ne bu dajee koor day daal di war bañ ci jógee ñu ànd ak yéen ci charte yi nga xam si ne bu dajee koor day daal di wér ñu ñëwoon ak yéen ci sunu bind bi weesu ca mooy sunnay koor tey ji ñu fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam ne si ne moom mooy yàqu koor al muftiraatu sabaa li nga xam ne si ne moom mooy yàqu koor juróom-ñaar la kon mbokk yow mi seetaan te bëgg a xam koor lu ko yàq bankal sa baaraam bi ci njëkk mooy akulu wa shurb hamidan mooy akulu wa shurb amdan nga lekk wala nga naan ca tey ko kon boo lekkee wala nga naan ca tey ko sa koor day daal di yàqu mu def beneen laaj muy ku lekk ca tey ko ndax sa koor yàqu na wala déet su fekkee da nga lekk ca tey ko sa koor yàqut waaye da ngay continuer doo dog day continuer ca xam na yàlla moo la leen wala kon njumte boobu noonu suñu borom da koy jéggal waaye doole dama juum rek damay daal di continuer ndax dama juum déedéet boo juumee nga naan wala nga juum nga lekk continuer sa koor ca xam na njumte googu sunu borom subhanahu wa taala du la ko topp ki nga xam ne si nag dafa tey lekk ko wala mu naam ca tey ko kooku nag boroom xam-xam yi am nañ ci wax ba malikiyun ak xanifiyun ñoom duna wax ne kooku day kafaara day fay bis boobu waaye day kafaara waaye jumhur moom loolu wax mooy day fay kon lekk ak naan day yàqu koor ñu bàyyi ci xel bu baax meneen ba ci topp mooy aljimaa amdan mooy koo xam se ne dafa jote ak soxnaam ci weeru koor ca tey ko koo xam se ne moo jote na ak soxnaam ci weeru koor kooku day kafaara bis bi da koy fay boolu ko day kafaara loolu moom lu wér la moo les nag bu fekkee ne ndax ndaw si nga xam ne si na jëkkëram dafa jote ak moom ndax day kafaara wala déet waaw bu fekkee ne ndaw si moo provoqué wala boog da cee ànd moom daal day kafaara bu fekkee ne nag àndu ci neexu ko boobaa moom day fay waaye du kafaara waaye ala kulli xaalin nanu daw loolu bu baax a baax a baax a baax amoon na ku mas a ñëw ci sayidna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko man da yàqu naa ndax dama jote ak sama soxna ci bëccëgu koor sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ndax am nga jaam boo goreel mu ne ko déedéet mu ne ko ndax am nga loo mën a leel juróom-benn fukki miskin mu ne ko déedéet mu ne ko ndax man ngaa woor ñaari weer yu takkaloo mu ne ko déedéet sallallahu alayhi wa sallam toogloo ko foofu benn waaye ñëw indi ab bool bu def tàndarma sarax sallallahu alayhi wa sallam daal di ko jël ko nga saraxe ko mu ne ko sallallahu alayhi wa sallam ndax tund wii gis nga
ku ma gën a yelloo lii sallallahu alayhi wa sallam daal di muuñ daal ne ko yóbbu ko seen kër loolu li muy tekk rek mooy ala kulli xaalin ki nga xam si ne dafa jotee ak soxnaam ci bëccëgu koor kooku day kafaara mu des nag ndax yow mi fóon sa soxna ci weeru koor ndax fóon boobu day yàqu koor wala déet fóon boobu yàqul koor bu fekkee ne génnewul li nga xam si ne moom mooy mën yu waaye ala kulli xaalin ku ko mën a maytu muy li gën ci njàngalem sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon première bi mooy ku lekk ci tey ko sa koor day yàqu ku ànd ak sa soxna sa koor day yàqu ñetteel bi mooy ki nga xam si ne dafa wàccu ki wàccu amdan kooku kooram day yàqu bis ba day yàqu day fay waaye ki nga xam si ne dafa wàccu ca teyu ko kooku tamit kooram day daal di baax bis boobu du ko fay ñeenteel bi mooy ki nga xam si ne dafa def al istimnaau ca mooy mballu ki mballu moo xam noo mën def ba jënn maniyu moo xam góor nga moo xam jigéen na la wóor na def nga lu xaraam tuubal nga dellu ci yàlla te xam nga def nga bàkkaar bu rëy waaye nag ala kulli xaal bis boobu danga koy fay waaye doo kafaar juróomeel bi mooy ki nga xam si ne dafa dogu na day dog waaye mujjul dog kooku tamit kooram day daal di yàqu innama amalu binniyaat juróom benneel bi mooy ki nga xam si ne dafa am deretu gësin wala deretu wësin kooku tamit kooram day yàqu ala kulli xaal juróom-ñaar bi mooy ki nga xam si ne dafa génn ci diine fekk mi ngi woon ci koor boobaa tamit kooram day daal di yàqu bis boobu da koy daal di fay waaye ala kulli xaal bu fekkee dañ koo forcé nag mu génn ci su boobaa nag sunu borom du ko topp dara kooram day daal di baax su ko defee ñi ngi lañuy jox dig daje ba beneen yoon di sàkku ci yéen ñaan seen mbokk la woon seen xarit seen doomu ndey Sëriñ Cissé Touré Xaal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh